asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. gis naa démb benn mbokk mu ñuy wax Muniru Si, su ma juumul ci Louga gi la cosaanoo, muy wax ci waxi dialogue bay wax ne ñi nga xam ni ñoom ñoo doon gàntal di fésal seen ngànt ñu ci bare récupéré nañu, jot nañu seen invitation. man nag xawma loolu lu muy tekki, jël nga sa invitation waaye doo dem, man loolu xawma lu muy tekki. li ma bëggoon daal mooy ñoom ñu nawloo ñu, ñoom moom ak ñi mel na moom, jàppe seen bopp ay intellectuel entre guillemets. intellectuel moom am njàng du ko def nit. intellectuel dëgg di xalaat ni intellectuel di xalaate, njàng mu jub te jaar yoon ànd ak ngor ak maandu, kooku mooy intellectuel. lu ko mooy da ngay nekk mercenaire rek ala kulli xaalin. li wér daal mooy waxi dialogue boobu ngeen war a bàyyi moom, ndax mënu leen koo dugal ci bopp nit ñi. mënu leen koo dugal ci bopp nit ñi. de toute façon dana am ñoo xam ne ñoom danañu nekk ay nit xam seen bopp ba kenn du leen dugal ci ay caaxaan. wax ji néew na bari na, je le dis, je le répète une fois. Macky Sall xam na fi mu war a teg tànkam, xam na nu mu fa war a tege tànkam. il est en train de faire du dilatoire, guddal yoon lay def. kon su ne woon bés sàngam la ñuy def élection, day daal di doon lu yomb ci moom, yomb ci ñëpp. soxlawul muy dialoguer ak nit ñi pour retenir une date. moom moo ko randaloon qui peut le plus peut le moins. dégg naa ko moom Macky Sall mu naan fukki at ak ñaar jëlul congé, nee na nelawul noppaluwul. waaye yow nelawoo noppali woo di jël poids. man de coono bu ëpp ak stress jeex laa ci xam. moo tax docteur yi sax bu ñu lay faj dañu lay bindal garab goo xam ne bii da ngay lekk di nelaw. da ngay lekk di nelaw. Macky daal xam naa ne lu mën a xew boo nelawul noppaluwoo moom li nga nekk naqariwut. Macky ñi ngeeg say photo yu yàgg nag, ñi ngeeg photo yu yàgg yoo xam ne yii boo sonnee ca booba ak bii xam nañu, boo noppaloo ca booba ak bii xam nañu. am na loo xam ne daal moom jaruñoo indil coow ak yi wax. dégg naa itam candidat yi nga xam ne ñoom ñoo tudde seen bopp spolié, moonoom dañoo foqar ñi seen yëf. wax dëgg yàlla dem toog rek moo leen war nag. wala bokk nag ñu xam ni yéen nag coow li muy bari bari da ngeen a bokk ci benn deal di defaale cinéma pour xëpp nit ñi lëndëm. su dee li ngeen di wax dëgg la ci yéen, dañ leen a spolié te xam ngeen ki leen spolié, xam ngeen ki foqar ñi seen yëf. li ci des kay mooy daas leen te fanaanal di denc te xaaral ko bés mu ñëw. su ñëwee da ngeen xam ki ngeen war a mën a àndal ngir moom ngeen fayu jëf jooju nga xam ni moom ngeen jàpp moom la leen def te muy jëf ju ñaaw. ñu jëw ci jëf ju ñaaw jooju muy élection yiñ leen teree dem. ku ñuy wax Ndiaga Gueye chercheur la, maanaam boroom xam-xam la ci wàllu élection. muy def ay leeral yoo xam ni yii wax na ni régime bii nekk en place depuis 2012 deful élection yu baax yu jaar yoon. man nag loolu beesul ci man, wax dëgg yàlla Ndiaga waxuma lu bees. loolu nga xam ne moom la Ndiaga wax kay moom laa am problème tuuti bala ñoo dem ci détails yi. ndax moom Ndiaga su fekkee ne 2012 ba léegi loolu mooy xew, élection yu bare jaar fi, élection locale jaar fi, élection présidentielle jaar fi, élection législative jaar fi,
ay ñaawteef yu jéggi dayoo am ci yoo xam ne man bu ci ne dénoncé naa ko ci jamonoy campagne ya ay ñaari carte d'identité ñaari carte électeur ñaari lieu de vote ak ñeneen ñoo xam ne ñii dañoo xëy benn bés ne leen salaamaaleykum wuti leen fu ngeen voté fii ngeen doon voté dootu leen fi voté ñuy tuñ-tuñi loolu wax naa ci ba tàyyi ba ci fan yu mujj yii nga xam ne moom la Ndiaga di dénoncé fii ci vidéo boobu wax naa ci ne leen bu ngeen sàgganee ñu foqar ñeeti mbir mi kon Ndiaga soo toogee ba mu des léegi ay fan nga ñuy wax loolu yokk ñu njàqare la ndax nag waxoon naa waa opposition bi ñoom ñëpp ñu àndandoo fexe ba lu bërëb ruqe ci Sénégal ñu fexe ba mën faa yóbbu ay nit Pastef de moom xawma kan waaye yaakaar naa ne am nañ ko Louga gii rek ku xool xale yi ni ñu mobiliser xam ni ñoom fu village nekk ci biir région de Louga département de Louga ak département yeneen yi yaakaar naa ne danañu mën a fexe ba jël ay gune yóbbu leen fa muy ay gune yu am fulla bu ñu yónnee fenn nag kenn ndax sénégalais moom la yàlla xam doy na nañ yónni ñaar yu fa teew lu ko mooy kenn ka sax mën nañ koo bundu xataal wala ñu jéem koo ger loolu ba tey mi ngi dox loolu waxoon naa leen ko fi te loolu bokk na ci li nga xam ne moom mooy te ñu sàkkal mbir mi pexe kon su toogee ba léegi moom Ndiaga di ñu wax loolu mooy nag am na fu ngeen bàyyee woon seen loxo lii bu yàgg ngeen ñu ko waroon a wax lu yàgg ngeen ñu ko waroon a wax au moins nit ñi am ñett wala ñeent wala juróomi weer yu ñu mën a tàmbalee donte sénégalais nag moom daa yooy njox ngeen baal ma ak ñi ma ko war a wax na ci rétention de carte téye gi ñu téye carte nit ñi bi nga xamee ne ñi ngi defaat renouvellement carte yi rek réinscription sur la liste fan yee weer la ñu maye weer woo xam ne wii la yàlla xam doy ne plam patam tap nga dem fa doo fekk ñooñu ñuy xëy si 9h30 10h wala ñuy teel a wàcc ak di pause di comaytoo di lekk ak secretu loolu am na kenn mënu koo miim ñëpp teg nañ ci bët kon liggéey bi jaarul woon yoon carte électorale bi ku ne xam na ne modification yi ci am ñoo ci tegandoo bët citoyen boo xam ne newul damay changer lieu de vote nga xëy suba daal di changer lieu de vote am fii nga xam ne moom Louga gi am na fi am na ñoo xam ne ñu ngi leen yóbbu woon ci nouveau lycée ba nga dëkk sanc ba nord wala sanc ba sud wala njang ñu jële la yóbbu la nouveau lycée ak foofu ni mu soree te daanaka bésu vote bi ñu bare duñu tal oto yi duñu daw yu ci bare voiture yi duñu daw parce que dañuy ragal ay risque nga xam ni kon yow déjà soo amul lu la yóbbu amoo kenn koo xam ni volontaire na pour def ko du yomb ci yow ñu jóge ca nee na créer ay bureau de vote fictif loolu moom dégg gis nga ko fi ci ay bureau de vote yoo xam ni ci biiri kër la ne yoo xam ni ay néegi ñax wala ay mbaar gis ngeen ko ci internet bii wala ñu def ay bureau de vote yoo xam ni kenn mënut a xam fu ñu ne dañu naan la rek masalan som ngay wote som quartier bu mag la ca Thiès som léegi yow doo xam fan ci som ñaata centre de vote fa ne centre de vote yooyu yëpp bu ci ne da ngay obligé sol sa dàll dem fa di ko seeti abri provisoire yi nag moom mooy mbaar moo xam da ngay ñëw rek mën a yëkkati sa ñeenti sàkket daal di teg bu ko defee loola kenn xamul lu mu doon nee na li nga xam ne moom la nguur gi laay wax parce que ñoom la vote bi nekk ci seen loxo créé nañu ay bureau de vote yoo xam ne yi nee na 314 ñetti téeméer ak fukk ak ñeent yoo xam ne ay bureau de vote la yoo xam ne amul téeméeri vote électeurs yu fa war a voté te loi bi wax ne il faut que ñu am juróom benn téeméer ak juróom fukki ñuy mën a voté ñu mboole leen def leen benn groupe def leen benn bureau de vote ñu coy voté su ko matul kenn amul droit def ko kon lan nga ci jublu loolu tasaare leen wesaare leen pour mën a def ay PV yoo xam ni ay procès-verbaux yoo xam ni yi dara du ca nekk lu dul da ngeen koo gonflé daal ne ñiiri kat gagné nañu
826 bureaux délocalisés ñoo xam ne ñi juróom-ñetti téeméer ak ñaar fukk ak juróom benn bureau yoo xam ni fa ñu nekkoon ca cosaan dañoo xëy suba ne leen jóg leen fii du ngeen fi voteeti abri provisoire yi nag moom nee na ñaari junni yi tuutee ko manqué ñaari junni yi tuutee ko manqué ñaari nit moo manqué ñaari bureau moo tee mu mat ñaari bureau ñaari junni bureau nee na kon fi ñu toll nii ñetti junni bureau 15600 juróom benn téeméer ca topp ak fanweer ak ñett ci ay bureau yoo xam ni ba tey leerul xamuñu nu muy doxee dëgg. loolu lépp liñ ci jublu mooy jaxase vote bi lëndëmal xelu nit ñi ba vote bi jaxasoo ba nga xam ni te loolu nee na ñi ngi ko def ci bërëb yi nga xam ni yi ñoom seen mbir dafa doxul fa ñu yaakaar seen mbir doxu fa waaye fa ñu yaakaar ne seen mbir daf fay dox duñ ko fa defuñu ko nee na dans le nord kon dans le nord buñ koy wax Fuuta tax ñuy wax Saint-Louis ci la bokk dëgg la waaye fi Saint-Louis am na loo xam ne xëy na duñ ko mayee fa nga xam ne fañ koy def lu ci bari nit ñu jàngul dañ fay ne nit ñu yewul dañ fay ne wala seeni mbokk ki seeni jege ñaale Fatick gii tamit nee ñu loolu remarqué wuñu ko fa du samay wax nag vidéo baa ngi ci internet fu ñu yaakaar ne foofu mën nañ faa dox rek duñ ko fa def fu ñu yaakaar ne duñ fa doxle rek ñu lëmbaaje foofu jaxase ko nga xam ni tey jii waxuma la ay élection ki yëf waaye système mu Sénégal le système administratif le système électoral ni muy doxe moom la ñu jàpp def ko ay pasar mi ngi mel na gune goo jël say këyit jox ko lañ set wala ciseau muy daggate di sànni di daggate di sànni nu mu ko neexee nga xam ni tey même bu fekkee ne wat bii pare nañ ko sax desaat na beneen liggéey ci wàll woowu ci fichier électoral bi ci lieu de vote yi ci loolu lépp lu ñu war a lijjanti la te loolu lijjantikuwul kan moo def loolu kenn du tudd kenn lu dul état parce que loolu lépp ci loxoom la nekk moo koy def yooyu jëfi gangster la nga ne aussi administration est-ce que administration am na man de gëm naa ne administration am na waaye incompétence mën nañ koo tudd parce que incompétence buñ la joxul moyens yi wala moyens yi ñu defee ko nam leen neexe loola su boobaa administration boobu kenn mënutul wax ne administration la ñàkkul it administration complice ay nit ñoo xam ni xam nañu xel na lii di dox du noonu warut a doxe nii nga war a mën a taxaw ca kaw tëgg ci kaw taabal ji ne man de da ngeen maa bëgg a liggéeyloo waaye lii ngeen ma bëgg a liggéeyloo mënuma koo liggéeyee nii waree su koo liggéeyee nii nga bàyyi mu jàll kon complice nga kon mbokk yi lii nga xam ni moom la suñu mbokk moomu Ndiaga Gueye defe naa moom laa waxoon di boroom xam-xam bu màcc ci loolu vidéo bi mi ngi ci internet ku ko tàppe di nga ko gis mu jox la détails yi ci lii nga xam ni moom la ñu toll tey jii jëm ci ay élection su fekkee ni faruñu waa ji ci lii muy bëgg a def suñ ko ci faree rek élection du fi am wala bu fi amee na ko neex la koy amee su boobaa la mu mën a jur lu bari la lu baree bare la mën a jur bu ngeen yaakaaree ne da ngeen di ñëw imposer nit ñi élection ci seen datu bopp wala ngeen randal élection yii jublu leen ca lu dul def ay nduxum vous êtes responsable de tout ce qui arrivera dans ce pays lu mën a xew ci réew mi yéen ay responsable ñetti nit ñi dee ci mois de ci 2024 yéen la et Macky Sall laay jël sama baaraam bi teg ko ci dënnam parce que moom keroog ba mu waxee ne day reporter élection yi la loolu tàmbali ba xale yooyu dee ci fekk si yeneen i dee mooy responsable parce que bu fekkoon ne reporté wul élection yi waxtu yi fekk na ñu ngi ci di waajal dem ci élection di jeexal campagne électorale kon nag yéen ay tooñkat ngeen ay tooñkat yu am njabur nga xam ne deltuwu leen ginnaaw ci di agressé nit ñi aywa ëllëg vous serez responsable te yaakaar naa ne da ngeen ko assumer ba mu mat sëkk asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.